bokk na ci muñ li nga xam ne da koy maye mooy mahabbatullahi taala li saabir yàlla suñu borom dafa bëgg muñkat yi fekk nañ ci aay yu bari yoo xam ni yàlla suñu borom di wax ni dafa bëgg muñkat yi wallahu yuhibbu saabir yàlla suñu borom dafa bëgg muñkat te nit ki amul lu muy sàkku lu gën a rëy yàlla suñu borom bëgg wala yàlla suñu borom gërëm kon lépp loo xam ne xam nañ ni lii am nañ yaqin ni lii yàlla suñu borom da koy tax nit ki bëgg ko wala nit ki yàlla suñu borom bëgg ko nit ki moom wër ta def lu mooy loolu nga xam ne ñun ñëpp ngërëm na yàlla suñu borom la ñuy wër di ko wër ci alquran jàng alquran di ko wër ci julli di ko wër ci ay zikar fekk ne yàlla suñu borom wax na ci benn boo xam ne ni yàlla suñu borom bëgg na ko nit ki di ko def ngir nga doon koo bëgg muy as-sabr waaye ginnaaw boobu bokk na ci melokaan yi nga xam ni dañ koo jagleel jullit bi nga xam ni dañoo nangu ak jullitam faa mu doon koo xam ni ab muñkat ndax bu ñuy lim li nga xam ne moom mooy arkaanul iman dinañ fa fekk al imaanu bil qadaa'i wal xadri mooy gëm dogal yi waaye bañ waxee al xadri lan lañ ci wax xayrihi wa sarrihi mooy yu neex yi ak yu naqar yi kon yu naqar yi bu ñu ko waxee mooy yan mooy balaa yi nga xam ne yàlla suñ borom dafa ko teg kon képp koo xam ne dafa gëm te nattu yi yàlla nga xam ne suñ borom moom moo koy teg nit ki gëmu ko kooku ak ngëmam dina am loo xam ne lu ci wàññeeku te bu ma juumul wax nañ ni arkaanul iman képp koo xam ne bàyyi na ci benn rek kooku dañ koy jàppee li nga xam ne moom mooy kaafir loolu ñëpp dëppoo nañ ci kon muñ kooku noonu nga xam ne yàlla suñ borom da koo jagleel jullit bi ngir mu melokaanoo ko dafa war a doon loo xam ne lu law ci jullit ñi ñëpp melokaanoo ko waaye bokk na ci ngëneelu muñ mooy am li nga xam ne mooy payoor gu mag ëllëg yow ma nga xam